solo legui damay laaj est ce que serigne tanda dina def li nga xamne moy set set dumako def ndax da fay lo xamne yeenent bi sallallahu alayhi wasallam yalla moko tere kero bi yeenent yalla muhammad gane adina wa mi gisewone lol dina la galan ko touti parce que aduna bi fum ne mo tolo fo xamne set la nu gëna sax fonk dede da ngay wax ne sénégalais ngay wax wa sénégalais wa xam nga serigne bi setal ma moy serigne bi fenal ma wax ma dul deug fenn man nak mayuma benn doomu adama ak no meuna tollu nga ñew di ma wax ne ma fenal ma ñu bal ma waaw dañu istikhar xam nga luy sétal ki joggé ci kër gi ñew xam soxlaam yépp nga ñew fekk la nga tok mo leen dama bëggoon nga sétal moy nga wax mel li sama xol te doomu adama bu ne li sa xol yow ya ko xam bo wolo ki ngay ñaanlo ci ñewal ne ko dama am soxla nangam ma bëggoon kuma ci ñaanal te yalla tax bu fekké ne sëriñ bi nit ku as gor la di julit te maam lam koy sante bu ko xamé mu wax lako bu ko xamul mu ne la li kat sama xam bu eggu ci nga xol kenen lolu mo gëna yell sétal ma te yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ne na julit bu jog sétu ji nga dem ci sét kat mu sétal ne na ñeen fukki guddii bo jaamo yalla ko nangu te bo deewé dem sawara benen bi yonentou bi ne na kep ku dem ci ab sét kat mu sétal la lam la wax nga gëm ko ne na yow wacc nga li yalla weddi nga li yalla wacc ci man muy alquran faqat kufira bima unzila ala muhammadin yow mi dem ci ben kahin wala araf munela yow kat nangam ak nangam lam la wax nga gem ne lolou la set kat bi wax deug la yonentou bi neena ñeen fukki guddi bo ci jaamu yalla du ko nangu bo ci dey dem sawara ta lam la wax boko geme moy weddi gal qur'anul karim kon ñun may ju ben nit mu nan ñu dañu bëgguma sétal man sétu legi yow ku bëggon nga li saxal istiqara nak da fay lo xamni julit bi dañ ko may lepp lu muy dugg moy istiqara lu ko bu fekke ne mujjantalu mbir ma niko yonentou bi sallallahu alayhi wasallam jangale baxna amna yiw baxna ci dinem baxna ci adinam mu dugg ci bu fekke istikhara nako xamni mbir mi muy dugg ñeul ben gi baxna waye mu jëntul mbir mi baxut ci dunni baxut ci dinem baxut ci adinam yoonent bi neena taxaw istikhara bobu nak dañ koy def ñun dañ ni istikhara ndax yoonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ran def jangalon na sahaba itam naka lañ koy defé kuko mënut itam señ nga dem ci kuko man mu defal la li kat man ci la ni soxla ci ñangalam yalla ak ñangalam yoonent bi sallallahu alayhi wasallam mom lañuy jëme roy ah suñu kem dayo kartan ak suñu kem dayo xam xam dañuy gis ni serigne sundaw si dañuy faral di dem di yor en general comme ni ngi ni faje ni li médecin yi di yor c'est tension ak leneen ak leneen est ce que gisoo ni lolou dañ ko ci bolé rek way bokku ci est ce que yow di waaw gis nga dedet man duma ko def man fajuma ci ay tension ndax alcorane la jang tubab bi mënuma ci bind lu wéssu sama tour ak dajji ma judd mënuma ko ci wéssu ña nga xamne ñoo jang am bac plus 5 wala plus 9 dem université civil médecine ba am ci diplôme ci waram ñoñu ño wara yor ay tensiomètre ak ay glucomètre di xol ay tension ak di xol sucre kon yow dal manam mom dem man dama fa jëmut sax nak deewuma fa te xawmu yoru fa jëm di jëm mako xam wa mais bu fekke da ngay def médecine traditionnelle normalement ki ñew war nga mëna xol tension ak yoyu dédé do ko xol parce que fa tension yi téru la parce que ki nga xamni dem na ci docteur yi bañ confirmer ko ne ko da nga am tension bu yéek nga am wala bu wacc nga am ko koy lolu doyna légui reen yi ngi koy jox yow di ngay jox ay reen ak ay sunguf dana koy joxe wa légui yow yi ngi koy jox est ce que jappone aussi mën na causer problème ci kaw mu am yenn fièvre yo xamna xamoo ci dara du ci melni reen wala leneen ak leneen dedet du causer problème parce que man nit musul ñew ci man te waxuma la ban fièvre nga am ci sayram bo xam parce que gis nga docteur bi nga xamni garab buñu tuddu mu xam ban garab la benen bo jël mu xam ndax war nañ and wala ñom ñaar luñu and suñu garab yi ni ñuy jëfëndiko xamnañ garab yi war and ak bi wurtu and amul benn nit bu ñëw ci man li ma lay jëk laaj moy ban fièvre nga am ci séra bo xam ndax am nga sucre ndax am nga tension ndax am nga nangam ndax ba nga wax ma ne ma ouma benn fièvre bu ma xam bo ñëwé sax di ma jambat ne ma fièvre sangam dama lañ dala ndax dem ko hôpital bañ confirmer ne la nangam mo la dal ba bari man señ man soxna ci lolu may sembi té nak limay commencé mom la docteur yépp li commencé soxna ci hôpital ñun ñëpp xam nañ ko bo démé le docteur bi jëk laaj moy lan mo lay metti ko kom ko xam nga ni xamul nga wax ko li lay metti ba pare mu dog la wax teudal door jël ay matériel am tek la nga wax soit mu confirmer ko ci xam xamam wala mu dindiko wax la leneen lo xamne jomb lo xamutone ci wala ci fekk lol mo la ñun tam experience bi ñu jota am ci xam xam ak ku ñew ku nek dañ ñu wax ne ñu fièvre sangam mo ñu dal dama am hémorragie wala dama am ulcère
soit muy ulcère de l'estomac wala muy duodenal wala muy gastro-duodenal parce que ñetti façon ulcère yoy mo am wala nga amé da nga amé fièvre sucre wala da nga amé fièvre nangam ñu xam ko ba paré nak do ko xamné nak garab sangam bo len bolé day fa fièvre sangam est ce que mën nga ñu wax yeen xéetu fièvre ngay faral di fat yo xamné ku ci ñew da do ko wagné ne ko li man duma ko fat yeen xéetu fièvre dina ci mëna wax ben wala ñaar mais parce que ki tok jakarlo ak yow mi ngi fièvre fièvre bo xamné xamul exactement ci fan la wara dem comme ni nga wax légui rek ki ñi fajj warna am yakar am confiance am courte ak ndiot gu rafet ni mom warna mëna wër parce que même hôpital lool la tan lay dalal parce que bo may stress pour ñu fajj na du yomb donc amna ko tok fièvre ku nan lima dal est ce que waji dina ko fajj bu le kuy ñaanu ci alcorane soor gis nga siki sak tay bo doon julli nan sama julli gi est ce que yalla nangou nako wala nangou ko yalla nangou est ce que amna japp wala amuma japp jappal ne amo japp gis nga nit ki dem ci nit na confiance am japp a 100% ni ki ma yalla bolel tay sama soxla bi japp na ne ci gi lay fajo gannaaw bu yalla wi waye ku ñew ci mom nit ki mom di sik mom lañ la jox même bu baxé sax sik ba ngay sik dana tax lu bari bari do ko ci gis yalla kenn du ko jamu ci sik mais itam soxla kenn du ko fajj ci ay sikki sak waaw nit il faut être sûr et confiant ci li ngay def ki ngay jox itam na am wolouté na xamné ak yaakar né lim ki ma jox dana fajj sama soxla tay donc yoy mom mo upp solo dana ñi fajj nak yu bare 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 man sama geustu ci fi mu gëna uppé moy jigen bo xamné amul doom ak goor bu am problème ci affaire seuy parce que ñaar yoy moy phénomène yo xamné ci suu Sénégal mo fi upp problème ak yenen fièvre yi nga xamné jang nañ ko joxe ci ay garab ba yalla dogo ñu am ci ay résultat yoy amna ci ñu kondi di fajj amna ñu don commencé jox ay garab tax lañ ko arrêté parce que garab yi ci doon jox ñep gis nañ né ben fajj ci dal mais nak depuis 16 ans wala 17 ans ku ko nekk ci benn métier xam xam bu amé dang ci bol lolé expérience déjà donc lañu jota xam dal ku ñew 10 ñu ci xam solo soxla lañ ci xam ñu léral lako ci yalla tax budé luñu xam damay wax né mënuñu ñun mënuñu yalla mo mën budé luñu xam ñu wax lako budé lu suñu yaakar nek ñu wax lako bu suñu yaakar nek ñu wax la nga xol fene lo dal ñi mëna wax ci est ce que da nga am ay jinné jinné lo tuddé jinné yow ah parce que dañuy am tendance parfois ngeen nan dama am soxna jinné yoy est ce que lolu c'est possible moy li ngay wax ci doon bu fekké né ku sa baye amone dara dang ko am wala ku sa mam amone dara dang ko am mëna la wax né amna ndax sama mam ci bopam yalla dogo na né amone na soxna ci jinné ba am ay jabooti jinné waye lolu doyut kané man amna jinne itam lu nit bëgg la rek diko ut yalla mëna la dajé ak mom bis mëna la bañé dajé len mom yoy mom yeneen biir la yo xamné bëgguñu di ci prononcer wu ci ay studio parce que yeneen biir yi batil la dal di mëna fegna rek dañu bëgg di fegnaal mais yenn yi nga xamné boko waxé amul nit ñi ndariñ yow lay amal ndariñ man damay préférer ma garder ko pour man parce que suma amé man lay jariñ mais dula jariñ yow du jariñ keneen koy wax waaw parce que nit ñi bo né dama am jinné da leni gëna am dañuy gëna am confiance ah dédé nak jinné du dara jinné moy lo xamné yalla dafa jël nit ñi tek leen ci kaw jinné yi kon am nit ja am kilifa nit gu baax mo gën am kilifa jinné ci wéñ gi tek la waaw xam nga yalla mo wax né dama bind ñaar wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ba paré la di wax ci biir wax ji nak ni lepp luma bind nit moma ci gënal xam nga kon am jinné c'est pas impressionnant ci nit ko xam dal da ngay xol jinné yi nak yalla denk na len xam xam mais ñi ci yop xam xamu katchor la len yalla denk donc ay borom xam xam am nañ ci am nay julit am na nangam ndax bo ñewé ci sar bi tekki lolu ci alcorane yalla dafa wax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yaronte mo wax ni qul huwa ilayhi astama'a nafarun min al-jinn fa khalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi tanak bis ni ki tay wala nushrika bi rabbina ahada wa innahu ta'ala jadd rabbina mattakhadha sahibatan wala waladan ki suratu jinni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa am bis mu tok ci keparu kaaba gi di jang alquranul karim ben kurelu jinne bu mak ñew fekk ci ko di deglu alquran ji diko deglu ba yag ñu ñew na yaronte bi ñun kat inna sami'na ñun deg nañ qur'anan alquran jo xamne ajaban dafa yeme waye li ci gëna yeme moy yahdi ila rusul da fay oti jëme ci djub légui ñun bayyi nañ djubati gi nekkun yépp bis ni ki tay fa amanna bi gëm nañ la gëm nañ ci alquran ji té bis ni ki tay nak wala no shirek dootuñ bokalé bi rabbina ak ci suñu borom bi ñu gëm ahadan kenn kon nga xamni jinné ciosanu jinné moy shirku moy bokalé ciosanu jinné moy shirku moy bokalé té bo xolé koy jinné yi gënon mak ci jàmbaro da ngay xol benn nitu yalla bo xamanté benn nitu yalla di yonent muy Sulayman
mais yalla da ko tagatul jinni jox ko jinni mu diyelen kon xam jinne taxut ngay jinne yow nit ki taxut tam jinne ci bop li nek jox la kon mbiru jinne mom lolou leneen la xam nañ ne dal ay mbindafon nañ comme ñun amnañu gëm yalla amnañu gëmul yalla amnañ nak xam xam yo xamne ñun amuñu ko parce que ñom ci safara lañ leen bind jinne yalla moko bind bind ko ci samum wal janna khalaqnahu min nar min qabl samum la alquran wax yalla ñene gis nga jinne yi ngeen gis mu ne khalaqnahu min qabl bob moy min qabl nasati adamin bi yalla bind mam adam fekk na mu bind jinne ba ba xam nga ko nit ñi jinne ñoo leen fi dekk khalaqnahu min nar min qabl samum min qabl nasati adamin aba yalla di bind mam adam jinne la ñeek bind ba pare ñu ne yalla ci loolu bind mune min samum min nar samum mune safara bi gëna tang te ëpp lakantan te gëna soxor mune safara bu ci la min jinne moy waral leg jigen bo xamne ma dugg ci fofu jigen leg leg da na ëmb am ñaari semaine wala ñett semaine wala wër jëmunu bu gënte jinne sey ak mom mu yaq man na gënt nit mu man gënt nit jëmini say ak mom fekk jinne bi mo transformé wu jëmini dugg ci waji ba pare and ak ndaw say ak mom bu xey indisposé mu yaw jinne man yoom dafa tang and ak man yu di jamono bu jigen bo xamne dafa am rab umbe jamono bu ko bu teddé goudi gënt jinne mu séñu ko bu sey ak mom rek bu xey mu yaw boba ndaw say xamne mom amna jinne bu mu andal bo xamne limi umbe yep jinne mom moko yaq donc jinne lolu mbir yenen mbir la yenen mbir la tabarakallah bu yalla dogalé nga bëgg ci xam lu upp lolu man nañu def émission bo xamanteni ni duñu waxtaan ci keuludul jinné luy jinné ak lan moy nangam ñu nak fi ci Sénégal jinné ñu ko xam ci rap parce que jinné moy tour arab waye rap moy tour bi nga xamné mom lako rap xamé mom lako rap xamé tay bu ma la doon la ci li nga xamné vraiment moy Serigne Sou Ndaw si nga xamné ñom ay dur kat lañu parce que ñoo gëna yaq sax nak fu mu nekk ni aduna bi yépp ñom ñoko yaq bo né Serigne nga tan nan ah ay dur kat lañu ñom ñëpp yam mo bobu mo ñom ñëpp yam c'est vrai parce que amul ragnat la parce que ñëpp lañu jël rek bolé lé ci ben sa Serigne Sou Ndaw nga léni sanni comme cadeau wallahi man na am duma sax am message bu ma léni jox ñom xam nga li tax gis nga ki nga xamné dafa dëng bu ko xép wala nga doy dal bu né xone yalla daf lay jël bolé ni ci kurel gogou yow xana bu féké amna ben luma wara wax ci ñooñu moy ñaan yalla ñi nga xamné dañu dëng yalla jubal leen ñi jubi tam jub gi ñu nek ñu xamné du seen ngora wala ndam ci ñoom mais yalla mom la neex mu jubal leen ndax qul waxal yow muhammad innal huda faman liko jub hunullahi alal yalla la jub ak yalla la wa yunus sallallahu alayhi wasallam dafa amon bayam bu sori won ci mom muy abou jahlin kérok bimu nekké ci lalu sukurat ñu o yonentou bi ne ko sa baye bu ndaw bi ni mi ngi sukurat ah yonentou bi xamna ne bayam la waye ci xere bi rek la ko yalla ma sa xir ah lu doy war nek jëmlante nako ak yonentou bi yonentou bi xamne bu deye ci nonu sawara la jëm mu ñew fekk ci lal bi ne ko baye waxal ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bo deye dem aljana abou jahlin jëk ci baat bi ba commence diko wax yalla wax jibril ne ko teel lamagne wi ashhadu bo moy wax bu mu yeggale dadi wax yonent bi nak ne ko innaka la tahdi man ahbabta ne ko ne yow muhammad lima lay beug ak lima lay yoni ko la neex nga jubal ko dedet walakin allah yahdi man yasha man yalla may xol kuma neex ma jubal ko wax kuma neex ma jubal ko bu ko defee micc mu ne amna ño xamne lañ ci liggey bokku ci ma ngi wax barki dem ci ben tele mané micc fimne gis nga serigne ni ngi leni blamer man non lay blamer journaliste yi xam nga lutax duñu waxal jamais nit ki lu bax lu bonom rek lañ koy xëf ni ko gënal bo ñëwé légui ci télé yu bëss yi ak télé yu ndaw yi ak internet yi ak nangam fuñu bindon tay ci yow lo xamanteni ni safal buñu xëyé ci yépp bindu ko ñëpp reprendre ko wayé buñu waxé ci yow lu baax kenn soxlu wu mais naka yow sa liggéey moy fégnal borom nit neub nit ci lu baax man loolu li ma gëna jaaxal man yeen ci seen métier loolu ci la bokk métier journaliste manam ño xamanteni yow sa yitté yépp tay moy fégnal secret nit feñal lu bonam waye lu baxam mom neub ngoko as gor deug deug da fay neubal nit ki ay awram neubal ko ay gakam ak ay doy dem feñal ko lu baxam ngir loolu lañu xam ci loolu lañu yar donte nak ah tabarakallah serigne ci ndaw sax man mang ci bir neena serigne yi gëna ndaw ci la bok waye nak tabarakallah xamna dal li wërté woor moy ah amna yo xamni dal ah jaxé len woor
ñepp yam tudun musa yam ila yam din kon yalla ñu yalla tek ci ñu sax parce que ku bax rek mo la baxal te suñu ngor bopp mënu ñu ko jaamu ba tax mom mu baxal ñu mënu ñu ko ñak jaamu ba ñu baxal ñu kon mom yalla ñu baxal ci ciobare bopam mom subhanahu wa ta'ala tay ku lo soxlu won fan la lay jotté ah ku bari ak wër la nak waaw sama kër gu mag mi ngi ndiarém jurbel fu ñu wax madina tanja muy sant yu jean baye sant mi ngi commencé fa juma ak dara fofa la nek yor fa la ré alcorane di jangalé ak di tukki tam ndax fim né ci mois d'août bi bo amé 27 jours bu ko yalla dogalé ma ngi wara dem makku yu bay u ndjay machallah wa suma joggé fofu itam ba ngi wat sénégal wér suma noppé takat na sen bagage demna budé ci sénégal dal sama numéro téléphone moy 77 420 28 28 lolou moy sama contact ci sénégal budé jamono yi may nek france tam sama numéro ci france mi ngi nek 33 astaghfirullah 00 moy ndiek yakarna nga wax 33 wax 753 wax 06 13 65 lolou moy sama numéro France ñaari dekk yi nak la ëpp lu may nek suma nekul Sénégal ma ngi France suma xasse dug Europe nak ma ngi ci biir Europe rek ak fuma yalla xir lolou dal soxna ci mom lañ mëno dox ci ay contact waye suñu kër gu mag ak suñu njabot fiñu nek li njabot gi ëpp dal ñi ngi ndialem tabarakallah ci daara ji non lañ bëggoon dal tabarakallah fu doli ko ci machallah ndeysan waaw kay ñu rafetlu li nga xamne moy invitation bi nga xamne wuy sugo ko fi ci plateau Senukom TV xamna ni dina gëna yaatal ci leneen ak leneen inshallah rabbi buñu ko temps bi may yewi temps bi may la ko ndax do ko xamne neex nga jot ndax ité yek yoyoy ak nawet gi nak comme li nga wax legi yalla may nawatu jamm amin barka ci tol yi yalla defal ñu jamm way defal leen jamm ba benen yoon inshallah jerejeuf tanja jerejeuf soxna assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah 7 6 5 4 3 2 1